luy sa situation yow. man. divorcé. ndeysaan ñaata doom. benn. benn doom bu jigéen wala bu góor. góor. benn bu góor ndeysaan depuis quand. juin lay am 5 ans incha allah. ah boobu foofu tëju na góom nekkatu fa ah baax na góom amatu fa wér na góom amatu fa ndeysaan buñ ko xolliwul ci diggante bi mais aywa depuis fan. ba Rufisque. Rufisque nga nekk. macha allah ah ñu ne Modou yi ñoo ma woo tey mu ni toos dañoo bëgg nga wan ñu xale yi parce que dañoo bëgg jabar man leen amul problème. d'accord. doon na baax aussi ñu xool li fi ne du pour man sax pour ñoom la. c'est sûr que du pour yow. si. man yow yaa tax ma yegg de toute façon. oui si yàlla bi ma tiim man nii maa bëgg gis. d'accord damay suturaal sama bopp rek mais man nii maa ci bëgg kii maa ko bëgg gis man mii la. ah bu dee keneen ku ma gisul kay ma waaj. non man mii la. yow yaa bëgg maa ngi suturaal sama bopp rek man nii maa bëgg. d'accord man nii maa bëgg. ah aywa ma xool man nii maa bëgg. ndeysaan mënoon nga ma suturaal rek ma ni Modou yee bëgg. mais il faut ma wax pour ma mën a gis ah ma xool ma tegal caméra bi bopp. damay bañ ñu jël ma si suuf te yaa fi ne. wàccal tuuti. baax na yëkk day duuf ndeysaan nga ni ça fait 5 ans sëyloo. j'ai pas dit 5 ans dama ni sama doom am na 5 ans man ça fait 3 ans sëyuma. ah même sur 3 ans góom wér na fi buñ ko xoolewul ci diggante bi donc di leen wax ni si diggante ba nga faseeg ba léegi tout va bien. yaa ngi toog ndeysaan yéen wax Modou yi jonga ma ngi noonu xale la ñaata nga am. 27 ans. ah macha allah 27 ans baax na si ñaareel mënul nekk aaw nag mais doon na ñaareel. am na benn 27 ans la kii si ñaareel nga aawa nag ku xamagul góor a koy nekk ñaareel moom yow comme que am nga benn doom. fan lañ ko bind. fan lañ bind aaw ko xamagul góor loo koy nekk. ah mais yéen wuy ma aawa nag day bees tàq nag day bees. aawa day bees yonent bi aawam sëyoon na ñaari yoon. ay waay fii di fi gis yonent bi fi ay mbaamu xaraam dama lay wax rek mais moom nga def référence. non fii mbaamu xaraam rek nekk Modou yi ay mbaamu xaraam nag duñu ay yonent ay mbaamu xaraam dëgg la duñu benn yonent man ay mbaamu xaraam lay wutal jabar nga naa maa waxoo yonent parce que waxuma waxu yonent ay mbaamu xaraam Modou laay wutal jabar. waaw d'accord tous d'accord ok. nga naan wax ay Modou xaraam gi mën na nekk yonent yow.